waaw mooy omelette. waaw omelette ñu ngi gis waa Touba mooy wàllum ndomba. ndomba waaw ay ndomba affaire yooyu séeréer. ok waaw ñaata at yaa ngi ci. man depuis 2015 ba ma bàyyee jàng école élève laa woon def naa terminal 3 fois comme si école bi doxul noonu ma ne mënuma concentré ci école bi kese bàyyi ma jéngu si te du question ne tamit loo xamante ne dama si ñëw dugg si noonu wudee la sama papa wudee la donc dama ne comme si am naa métier bàyyi ma def yoonu en attendant maa ngi def candidat libre ok wudee loolu quoi. wudee la ah ok léegi yow bi nga ci liggéey léegi am na ay jat ak yooyu il paraît. si du jeex même mi yee démb ni sa si sëriñ laa jóg parce que yeneen saa yi da ngay ow loo xamante ne comme ça téere boo xamante ne doo wax dafa am inconvénient si nit ki ci boo ow yow mun nga ow nga pare nga am métti loxo nga pare nga am foo xamante ne da nga am feebar bu ndaw quoi boobu du ñàkk mooy yeneen saa yi pour bañ a ow yeneen téere da ngay wax prix boo xamante ne borom mënu ko fay mais ils sont obligés ñu fay ko ñu nga liggéey leen ndax seen nga liggéey leen waaw parce que téere bi gaa téere mu yooyu noonu di ko jox bani aadama ow ko yow xamoo lu tax ñu ne la bul wax yow noonu ngay ow tàkkoo defoo dara loolu yëpp baaxul te day lay wàññi lu bari ci yow tamit waaw léegi bi ngay nga war a wax boo waxee lan moo la ci mën a fekk la plupart. si da ngay dof la plupart da ngay dof wala su nekkee sa affaire dañu kawe da ngay suute booba day lay wàcce carrément day lay yàqal lu bari su la dofloo day lay yàqal lu bari waaw su nekkee depuis yow depuis enfance da nga doon sangu wala sa yaram bi kar macha allah loolu yëpp day deñ loolu yëpp day deñ waaw waaw. am na dégg naa am na si boo xamante ne doo yëre. waaw doo sol yére boobu moo gën a garaaw nag. moo gën a garaaw. moo gën a garaaw nag boobu moo gën a garaaw nag boobu def non ça dépend parce que soo gisee ay doo wax kaay moom boobu te làmmiñ nit la daanaka galaaj boobu na galaaj bu bon la mu nga ko ow jamono bu nga fàtte na nga takk lépp ñu ne la ñaari bopp lay am benn bopp lay am 3 bopp ci 4 5 bopp lay am soo ñëwee ba nga takk yooyu noonu yëpp aajo li nga bëggoon day fajoo kenn du la déranger daanaka kenn mënul bani aadama kay du mun a jot a wax lu tax nga koy def da ngay tëj lépp yow boo keroog ba ngay pare mais kenn du la mun a déranger wala man diw laa bëggoon téere bi dañ koy liggéey su koy liggéey du wax léegi nag loolu su ko amee nag sa sago yëpp day kii si kaw waaw li nga bëggoon lay sotti lépp si kaw mais du mun a réagir dara daanaka moom ni nga noppee noonu di ow téere bi noonu lay noppee. bu fekkee liggéey boo xamante ni yow jàpp na la ba léegi ba xam. tey lan la tey mooy lundi. lundi waaw. vendredi passé ow naa téere muuma. boo xam ne doo ndomba la waaw moo tax ma ne la démb sax laa jóge si benn téere pour mu jox ma benn sangat ndax li ma dal bañ a sangu soo sangul nga dee de soo sangul nga dee parce que yeneen feebar su ko dalee benn yoon ñaari yoon 3e fois du la fekkee kon dafa am benn feebar ba su day lay def métti surtout ma métti loxo oui métti loxo yow xamoo ku ow téere bi wala ku liggéey téere bi ñoo jox la ko amoo dara non kon su ma déggee boobu bu ñu ko owee yàggul. waaw mais yow bi nga commencé liggéey ba léegi. depuis 2015 waaw liggéey nga ci yoo xam ne def nga ko ci parce que dégg naa téere yi lu nekk ñu ci biir nag. waaw kii nii saa wala ñu indal la jaan buy dund fekk da nga koy laal mu soppeeku kay boobu nag fit moo koy laal. fit moo koy laal waaw fit moo koy laal ku amul fit amoo dara kay moom doo ñeme laal yooyu fit moo koy laal def boobu quoi. def naa ko mais daaw la woon
daaw la woon balaa may dem tabaski waaw parce que dañ lay wax carrément soo ko laalee day soppeeku tay loolu du ci sa bërëb bi nga koy liggéey dañ lay woo ba ñëw. waaw dañ la woo dañ ma woon ci këram laa ko dóor mu ngi noonu mu ubbee ko ma laal ko mu soppeeku kayit ma dóor ko ma ñëw mais métti na woon de. métti na waaw métti na woon de histoire boobu nu mu demee waaw parce que ba ma dem tabaski ba ma dem naa tabaski ba tabaski ñëwaat sama yaram bi ni ma ko sentir tar macha allah billahi dama sonnoon sax loolu moom liggéey li ngay simmi yooyu noonu ak ne jan ak yooyu noonu gañ bëgg naa oo nag bëgg naa xaalis nag lu ko foofu tamit nag kon tey jii boo gisee ko la joxaat boobu doo ko di. non doy naa mais j'espère que ni la fayoon da nga jar moo tax. non jar na woon mais sama bakkan moo ko ëppoon sama santé bi moo ko ëppoon tamit waaw mos nga ci liggéeyal ay kilifa wala bëri na. non ci kay moom sama client yu bare ay kilifa la ñu fay waaw dañu ñëw jël yóbbu wala. waaw ñoom ñu bare dañu ñëw gaare seen oto nekk ci seen oto ma liggéey ma pare ma jox leen le liggéey su bare lañ may déplacé mais liggéey su bare duñ ma déplacé su paree lan lay déplacé. waaw voilà léegi amoo loo xamante ni mënul ci expliqué loo xamante ni moom yow waxu ko ci dina war daal. waaw daanaka oo bi kay moom mu ngi nii de waaw métier la boo xamante ne yonente dafa ko ñaanal am barke lool mais dafa am ay dafa ay danger dafa am danger bu baax a baax nag barke yàlla suñu sañoon ñun xale yi kay moom dañuy def leneen mais comme si vu la situation on est obligé de faire ça quoi ouais da nga gisul lu ko gën moo tax nga jàpp ci daal. ah da nga gisul lu ko gën moo tax nga jàpp. waaw moo tax ma jàpp si nag waaw te sa jàng sori na. sama jàng sori na sama jàng sori na nga yam. man terminal laa yem deux fois laa def bac troisième fois waaw 3 fois laa def bac waaw parce que troisième fois bi damaa dem ba ma waajal examen nag maa bàyyi école bi voilà merci beaucoup. ok